wa rahmatullah mbokki jullit di yéen ñuy topp suñu site bi di Rijal 106 TV ñu ngi leen di siyaar fii ñu ñëw nag tey mooy Ndindi taxaw ci ngi gisu Serigne Fallou gi parce que yéen laaj Serigne Alaaji Mbay ba xam lu mu nuy baaxee ci ngis gi ak luy histoire ngis gi Serigne Alaaji bismillah. waaw kay Serigne Abdou Gueye Rijal noo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi mbokki taalibe bi yëpp mu mel ni tey ñu ngi ci Ndindi kër Cheikh Amadou Fadal mu sanc ko ci atum 1913 ci ndigalul Sëñ Touba mook Cheikh Amadou Moustapha mu sanc ci Tindoodi gi ci ndigal ak mag ña kenn ku ci ne diggante boo xam ne toll na ci juróomi kilomètre yoo xam ne da nga fiy jóge di jullee si ajjuma ci dëkkam bu sell bi waaye Sëñ Fallou it nekk fii ba am fi sañ-sañ boo xam ne di kun fa yëkkoon di borom ci yàlla bu rëy boo xam ne kenn ku ci na xam na juboom ak boromam. barab bii nag lu baree bari xewe na fi ndomb ak tànk gu ne takke nañ ko fi kaamil bi nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu sàkkoo Sëñ Fallou bind ay kaamil jox ko addiya suñ borom bëccee kaamil ba sàkku ci Sëñ Fallou Sëñ Tuubaa jox ko ci ndigal moo ne ko dama ko koy jaay mu ne ko xaaral ma laaj ko mu dugg ñëw ni ko nee na loo koy jaayee mu ne ko képp ku sukk jébbalu mbaa mu sopp la rek yow Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ëllëg bu mu dégg riirum sawara waxuma di ca dem Sëñ Tuubaa ni ko kaamil bi seer na mu ni loolu laa koy jaay ndax am na njëg gi mu ni ma dugg laaj ko sa borom li mu génnee ni ko Mamadou Fadal sa borom nee na nangu na fii la bindee kaamil bi ba mu yegg ci néeg bii ñu duggoon léegi jébbal ko Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne xettali ko àdduna ak àllaaxira pas-pasub Sëriñ Fallu ci kaamilam boobee moo ñu ko dimbalee waaye mu mel ni it barab bi mu daan jàppe itam jaar nañ fa ñëw fii ci ngis gi nga xam ne saa yu masaana génn ci néeg bi ngir ñëw fii saafonte ak bokki taalibe yi ak soppee jullit yi nga xam ne dañ koy siyaar si ci yor beeg ngoon gi fii la ko daan defe ci garab gii nga xam ne fi lañ taxaw tey di ci barkeelu ndax kat yeesal mbiri gaa yi baax yi day tax say mbir a yees yëg nañ bu baax a baax ni ay jullit xaqan nañu ay taalibe yi Sëriñ Tuubaa lañ waaye barab boo xam ne mag dafa daan waaxu di dem ak a ñëw jogganteeg moom ay tànk rek xettali ko àdduna ak àllaaxira mën na cee juddoo ndax Sëriñ Mor Soxna mi taaw Maam Mor Jaara Sëñ Tuubaa daana ko wax deel baagante ci biir kër gi ndax ku jogit say tànk yaram araamal sawara kon jeexit jooje nag fii nga xam ne Sëñ Fallu dafay dëkk ay at di waaxu ci kër gi dem ak a ñëw yëg-yëg boobu ak bëgg pajuk aajo ak mboolem jullit bu nekk ci kaw suuf ñu dugalaal la ci yéene jooju moo tax Sëñ Abdu mii di ko jël nii ngir tasaare ko ci adduna bi waaye tasaare ko ci lislaam jëpp rawatina yoonu murit ngir képp ku ko gis rek tekkiwul ci ni joxe nga sa bopp aslamti na si ni am murit nga waaye doonal ab jullit te bëgg sa aajo faju rek boo tàbbee fii yitte joo fi fas boo ko amul sa pas-pasa la xañ waaye Sëriñ Fallu moom romb na foofu. jërëjëf Sëriñ Alaaji sa kàddu yi rafet na am na solo am na yàlla defal nu dégg ak topp mbokk yi ñu ngi leen di soññal rek li Sëriñ Alaaji daaneel rek képp ku seetaan vidéo bi daal ñu ngi sakku nga yëkkati sa tànk ñëw Ndindi nemmi ko si barab boobu képp ku ko bëgg a nemmi ko si it boo jokkoo ak ñun ci numéro yooyu rek dañ la teg ci aw yoon ba nga ñëw siyaare si barab bi incha allah Sëriñ Alaaji ñu ngi lay sant di la sant di la jaajëfal ñu ngi ànd ak Sëriñ Alaaji Ñang Baay Faal ak Sëriñ Saliou Ndiaye Sëriñ Saliou Nger leen moom Sëriñ Saliou di ko baax moom itam di ko ñaanal tawféex ak jàmm di leen ñaanal jàmm ak tawféex yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Cheikhuna Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullah